Noreyni zaahiran wa baatinan kenn du Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni kenn du Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni du nuy kilifa dina nu kilifa aada nuy njabootu lamb yëpp dañuy dem ba ci hôpital yi di wax ñu fa tëdd yàlla na yàlla fëgg seen bopp duñ fàtte ñi nga xamante ne ñoo nekk ci prison yi di leen ñaanal bu baax a baax ñoom ñëpp ñu jugeen fa te leen fa dugal ñu bañ cee delluwaat di ñaanalaat tam bu baax a baax ñi nga xamante ne dañoo génn àddina di leen wax yàlla na leen yàlla yërëm te xar leen àjjana dañoo jëm nag ci bés bu rëy muy le 15 octobre ñu ànd ak ki nga xamante ne mooy Prési production Prési nag di ko ñaanal journée bi mu jëm nii yàlla na ko ci yàlla taxaw ndax journée bi metti na trop boo xoolee combat bi mooy 2 fois ñu koy renvoyé metti na dem ci mbër yi bu baax a baax Prési ñu ngi la ñaanal journée bi nga jëm nii yàlla na ci yàlla dimbali suturaal mu doon journée bu réussir total waaye nag combat ci biir combat ku ci mel ni ci caatu kaaco dina ci saje ki nga xamante ne mooy Petit Modou Lo combat bu neex ndax nee naa léegi xale yi ñoo yor combat yi boo xoolee dimanche bi passé premier combat deuxième combat troisième combat ba quatrième combat bi ba cinquième sixième ñoo dàq ci combat yi grand combat bi defuñu fa dara dañoo ñëw rek ëf ku ne ëf sa morom daanu dañuy jox mbër mu nuyoo su nuyoo pare ñu tàmbali li nga xamante ne mooy waxtaan bi caatu kaaco nuyu naa la. waaw man ñoo ngi lay fay ñoo ngi siyaaraat bu baax a baax buñ julee si ne sant suñu ñaari waajur ñoo ngi sant monde entier xam nga sant tamit ñi fi teew ñëpp yow tam di la gërëm di la santaat di la ñaanal jàmm di ko ñaanal suñu bopp di ko ñaanal ñëpp di ko ñaanal tamit sama adversaire di ko ñaanal sama bopp di ko ñaanal tamit Prési yàlla na jàmm yàgg si réew mi. Aïcha nga jëm ci combat sa diggante ki nga xamante ne mooy Petit Modou Lo ndax boo xoolee combat Prési bi mooy 2 fois ñu koy renvoyé jaam ak pexem nag yàlla ak dogalam nit dina sàkku dara sax fekk antuwul lan ngay wax Prési ba pare balaa ñu tàmbali li nga xamante ne mooy émission bi. waaw Prési amul lu ñu koy wax loolu di ko ñaanal rek yàlla yokk ko xolu muñ ko waa ndax métti na torop ñun pare nañ combat bu ñu ne suba la combat bi fomb ñu commencé waat à 0 ñu pare waat ko mu des à 3 jours ñu fommaat ko presque combat bi fomb nañ ko 3 fois te boobu ba léegi tamit ñun tamit ñoo ngi ànd ak suñu ngor ndax ñun bëre rek ñu tax a jóg leneen taxu ñoo jóg bu nekkoon leneen tax a jóg dañuy dem defi lu bon mais tey jii am na ñoo xamante ne yaakaar nañ te buñ jugee ñu jug kon ñun tey jii Prési lépp lu mu mën a nekk si lamb ji ñun dañ ko siy fekk te dañ koy jàppale te yàlla tax ndax moom mi ngi jàppale waaw di ko ñaanal tamit jàmm bu baax a baax te xam ne tamit caat incha allah le 15 dina ñëw te dina la mobiliser lu doy waar bul xalaat waaw. caatu kaaco lamb metti nit ñi dañu am problème mobilisation lamb ak ni mu méttee jamono ji ñu toll nii loolu dugal ci lamb. waaw lamb de li ma sugal leen rek bëgg a dimbali samay waajur ak dimbali tamit ñu yaakaar si man waaw ndax métti na métti goo xamante ne amuñu kenn kuñ jàppale ñun ñooy mujj di jàppale suñu bopp ak suñuy xarit xam nga di débrouiller suñu amee combat duñ talati dara lu dul entraînement ñëw récupérer tamit di ñaanal tamit ñëpp ñu siy jàpp gars yi tamit dañoo war a geesu ndax mbëri ndaw yi dañoo sonn imaginel combat ñu aj ko 3 fois ba léegi nii gisoo sax ku ñëw sax ne la teel si lii nga dool ñun ñooy mujj di yëkkatiwaat suñuy moyen di si def kon bëgg bëre rek moo ñu dugal si lam mais du leneen waaw di ñaanal tamit waat ñëpp jàmm ndax jàmm si la lépp xaj jàmm bu amee rek lépp day baax barki sëñ Fallou. le 15 sa diggante ak Petit Modou Lo préparation bi fan nga ci toll fi mu ne nii pare ndax li nga wax métti na renvoyé nañ ko 3 fois mu métti lool te bu ba tey yaa ngi ci entraînement yi xaddi woo fan nga toll ci entraînement yi. waaw instant yi moom wax dëgg yàlla suñuy coach ñoo ñuy teg lu métti ku si mel ni grand Aliou Seras ñoo père Male ñoo Jimboori gars yi ñuy teg lu métti boobu ba léegi ñoom tamit bàyyiwuñu ñoo ngi bàyyi seen i yitte yëpp xamoo ñooñu ay kilifa lañ chaque 4 heures ñu woo ñu ànd ak ñun ba diine liggéey ak ñun lu métti xamoo loolu noonu tamit ku la koy defal mënuloo koo fay leen rek lañ leen mën a fayee le 15 incha allah ñu ñëw attaqué Modou Lo duma ko daan ko dem ñibbi non Modou Lo du ma téye barki sëñ Fallou du ma téye ñëw rek nga attaqué ko bañ na ko moom gis na ki mu tuddee boppam roi des arènes la tuddee boppam kon lamb ji léeg-léeg ñu renvoyer ko da ngay ñëw rek xawal ko noonu jaal du da yomb Modou Lo li ma lay wax bëriwul xamoo tubaab bi nee na ti oratul sauf la paix jouru lamb ji di nga am lépp bu mu des jàmm lu leer nag laa lay wax. fan nga teg loolu ci mystique ci doole wala ci nekk xale. teguma ko si mystique teguma ko si fenn dama xam ne man maa soxla te dama koy dem jëli fu mu nekk dama ko fay fekk amul lu may sóoraale si moom. su ma daree sóoraale si Modou Lo barki sëñ Fall ma teg sama ngemb. arbitre ne prip maa ngi sa kaw bi yaboo na nga xam ko nga ñàkk kaa xam arbitre ne prip maa ngi sa kaw amul lu may xalaat sa côté. waaw dañ maa yónni yàkkamti ma taxawaalu waruma. damay xeex ak moom. damay bagaar ak moom bu mu tàng su bëree ma bëre bu xeexee ma xeex te yëpp laa la wax maay attaqué maay koñe maay geñ. incha allah arbitre siffle tëj barrière yéen ñaar kese ñeme nga ne yaay attaqué yaay song. mati yàlla nañ fi dee bi bàyyi yàlla defal ñu wér ba jour ji incha allah yaa ngi fa maa ngi fa di nga ne caat waxoon na ma lii
maa ngi si kaw moom bu mu def dara bu ko neexee na taxaw lépp maa koy def. moom nee na yow contraire kay la ñuy wax nee na yow bul def dara yow bul def dara taxawal mooy attaqué mooy def lépp. man bu ma taxawee damaa yeb waa Thiaré damaa yeb tamit ñi may àndal ndax tey jii imaginal combat bu ñàkk 3 fois tey jii boo parewul dootoo pareeti kon man lan laay sóoraale si Modou Lo lan laay sóor te ñëw nañu arène nationale wala jàkkaarloo ñëwoo na nga fexe na ba ni nga dawee ñaaka ñëw fee la 15 far force di nga ñëw. bu ñëwul dama koy jëli këram. ba biir këram maa koy jëli ji man caat bu ñëwul dama koy jëli ji. yow bu ñëwul ñeme ngaa dugg ko ñam fekk ko ba biir këram dem jëli ko. déggoo lu ma la wax ñaari combat laa waroon a bëri si saison bi jour combat doomu jàmm dama see waroon a bëri man ak caatu waane. si en comp man ak boy bi Modou Lo dañoo waroon a bëri suñu dat yi nag amul woon ba suñu dat yi génnee moo combat bi xaw a méngoo moo waral bëri ma si jour combat doomu jàmbur Modou Lo waajalal de barki sëñ Fall dinaa dox sa kaw gaynde billaay wallaay mer laa fanaanoo te caare dañ maa yaakamti man amul lenn loo xam dinaa ko sikki saaga si yow loo mën a andi xooluma loolu man li ma andi laa gëm. billaay wallaay dox sa kaw. ñeme woo loolu. ba jour si rek incha allah. rek sa gars yi wër la nii rek ngay wax nii waaye ñeme woo loolu. saaga yaakamtee xeex la mais buñ tëjee barrière yi. ba arbitre dox suñu diggante ba génn. billaay wallaay foofu nga xamee ni wuli na ñaay. moo kii day xaar ba jamono neex man tàppatuma loolu ngir boromam. billaahi. ayca maa ngi ñëwaat salaamaaleykum. maaleykum salaam. nuyu naa la. Matuwaay ñu ngi lay fay bu baax ñu ngi sant Serigne Saliou. noo def. amaat jàmm. di la félicité bu baax a baax ndax dañuy gis ni Thiaroye fii ku fi bëre da ngay ñëw sonn ci ay mbërëm te nit nii rek la mënal nitam dañ lay sant bu baax a baax ndax mbër yombul. dañuy war nag bàyyi ko xel ay warkat lañu nuyu naa. waaw ñu ngi lay fay bu baax a baax barki borom Touba. ndax fi mu ne nii ñi ngay préparé bari nañ macha allah. waaw wax dëgg fa yàlla ñu ngi ci waajtaay ci côté bépp nag ci côté bépp ñu ngi waaj ndax wax dëgg fa yàlla ñun deretu Thiaroye mooy daw suñu yaram moo tax bu Thiaroye xewlee keneen ku mënoon xewli da ngay xaar barki borom Touba ndax Thiaroye moo ñu ñor di wax Petit Modou Lo liñ koy yóbbante lu tuuti la lu bariwul gis nga cinu Baye Fall bi boo ko tuuree di nga fay yàpp di nga fay soos boo noppee nag dinañ la dóor na xam ne fu mu toll nii Baye Fall yee ñëw te dañoo soxla te du moom moo ñuy téye barki borom Touba ñun ragal lu ñu fañ jëm ndax yaa fi mën te saa boo xeexee ñu yónnee la say dàll xam nga ni mënoo fi dañ lay jaay barki borom Touba fu mu nekk ñu fekk ko fa. te wallahi azim làmb ji bu diiree 2 minutes man laa la wax man ma génn stade bi ñibbi kii yabeewu ma noonu sax barki borom Touba kii yabeewu ma noonu di bëre ak ay Petit Modou Lo déggoo dañ la ne Petit Modou Lo grand caata ngi nii waaw kay Petit Modou Lo la wax grand caata ngi nii day xaar barki borom Touba day xaar ñu ngi waaj nag ak lépp ci côté bépp nag di waat waa Thiaroye ndax ñun amuñu lu dul Thiaroye ñun Thiaroye la ñuy tiitaroo ngala ñu ngi tàllalal ñëpp loxo surtout autorités yi nekk Thiaroye ñu génn jàppale ñu ndax soxla nañ ko ndax ñun bu ñuy génn mbooloo bu bëree ñuy topp mais problème bi mooy problème de moyen parce que ay xale lañ xaaj bi yëpp ay élèves lañ te comme ñëpp ngi génn ba ñëw taxaw problème mu ticket la ñuy am ku ñu mën a dimbali ci ticket ak autorités yi nekk Thiaroye yëpp rawatina nag Modou Gueye soxla nañ ko ci combat bi grand xam bi du ndaw dañ ko soxla ci combat bi Abdou Salam dañ leen a soxla ci combat bi na ñëpp génn ñu ñëw jàppale seen doomu Thiaroye loolu lañ am liñ ciy wax barki borom Touba waaye ñu ngi waaj de na moytoo tuur ci nu Baye Fall bi du yomb de. tey la 15 Petit Modou Lo am nga problème ndax ci nu Baye Fall bi ñu ne boo ko këppee dinañu yóbbante say caat dernier kàddu boo ko yóbbante nga woote ñu tàggatoo. waaw Modou Lo li ma koy waxaat bëriwul xamoon nekk fi tamit ñu nekk fii di wax nii sax day mel ni leneen la c'est en comprendre mais li ma koy yóbbante mooy lenn ngala ngir yàlla na gore boo xamante ni lamb ji nu muy diiree nii ñu koy aj di fomm bu ñëwee na wane fulla ak fayda ma wane fulla ak fayda ñu bañ a téye foofu supporters yi amateurs yi bañ a xaadi ñu bëre li ñu war a bëre ma daan ko andi ndam li Thiaroye loolu kese la amul leneen man moom xam naa ne arbitre fi maa ngi si kawam moom loolu moom na ko fanaanoo na ko yendoo waaw di woo tamit sama gaay yëpp waa Thiaroye gi yëpp maa leen di woo di ñaanal tamit sama doom ndey doomu jàmbur sama waay sama xarit di ko ñaanal moom tamit le 11 yàlla may ko ndam lu gaaw te yomb te seddu guy ndax jàmbaar la jàmbaar dëgg la waaw ñoo ngi koy ñaanal tamit jàmm ak gudd fan di ñaanal Baye Fall mi nga xam ne suñu nit la ku jug mu jàppale la waaw xeebuluñu dara lépp luñ nekk mi ngi si di ko ñaanal jàmm ñoo Modou Baye Fall waaw suñu président Ikri yeeg
grand igri bi ñoo Aliou Seras ñoo Père Marley ñoo Jimbori gaa yëpp ñoo ngi leen di ñaanal jàmm Tigo tamit yàlla na ko yàlla may ndam sama gaan tamit maa ngi koy ñaanal Maysa yàlla na ko yàlla defal jàmm moom tamit Boudian Kara ñoom ñëpp maa leen di bégee waaw di sant ñoo Pambay ñoo Ahmed Kara ku ma si limul nag xamal ne temps moo ñu ko mayul ñoo vie gaa yëpp maa leen di ñaan tàllal samay loxo ñoom ñëpp ñu jàpp si waaw gaa yi tamit nañ ñu ñëw jàppale di wax tamit grand boro na si jàpp Aline Mbaye fàttewu ne Rama maa ngi teg yóbbante bi tamit si yow nga jox ko jigéen ñëpp xam ne tigé yi bu ñëwee bu dara des di sant tamit ñoo Daba Seck xam nga di ñaanal tamit sama yaay di ñaanal sama yaay sama mag yi jigéen yi tam maa leen di ñaanal ñoo Daba ñoo xat yooyu noonu ñoo Dëw ñoo Ndiaye ñoo Mouri ñoo Tuko bu Serigne Babacar si tam maa ngi koy yan Sidi ñoo Bàcc Ndoy ñoom ñëpp maa ngi leen di woo si combat bi Abdou Salam yow maa ngi lay woo tamit bu baax nga ñëw jàpp si waaw bëgg naa ngeen jàpp si bu baax ñun problème bolok rek la ñu am ku ñu jëndal ticket kese la ñu am ñun soxla wuñu xaalis nañ ñu jëndal ticket yi rek booy yi ñu mën a mobiliser booy yi mën a dem stade seetaan ji làmb ji ñun problème yooyu rek la ñu am caare yi nañ gars yi jàpp ñoom Moussa mu ndaw tamit maa leen di ñaanal ñoom ñi nga xam ne caabi dana na féetee ginnaaw ñoo Dumbulia ñoo Iso booy ñoo Fallou gars yëpp maa leen di ñaanal yàlla na leen yàlla dindi si liñ nekk xam nga delawaat leen tamit seeni sago ñoom ñëpp ñoo Godaar maa leen di woo ñoo Godaar di woo gars yi yëpp mais tamit autorités yi nañ ñu jéem a dimbali jàppale ñu nañ ñu jàppale ñoo Anta tamit maa leen di woo ñoo Ndeye Marème xam nga ñoo réglé waaw ñoo Nduku tamit maa leen ñoo Daba Kara gars yëpp maa leen di woo bëgg tamit ñu ñëw jàpp si bu baax a baax la 15 yàlla suturaal ni Hamidou Ndong woo naa la bëgg naa nga jàpp si Hamidou grand Hamidou Moussa Ba maa ngi lay ñaanal yow tamit jàmm keroog gis nañ tamit apte bi nga def ñëw nañ fa jàppale nga ñu ngi lay woo tamit si combat bi nga jàpp si bu baax a baax waaw di woo ñëpp daal xam nga rek ku lim da ngay juum barki sëñ Bamba ku lim da ngay juum waaw di woo tamit ay seen minam bi waaw minam ñun deretu minam mooy daw suñu yaram ñun minam rek la ñuy tiitaroo ñoo Seydoo ñoom ñëpp ñoo Pérési waaw gaa yëpp ñoo ngi leen di woo ñoo zil bookum su ko defee incha allah la 15 ñu duma Petit Modou Lo daan ko ñibbi si caaro incha allah amul xalaat de ragal du ma topp te du ma ragal barki sëñ Fallou du ma ragal de ndaanaan laa te la 15 laay confirmé si kàttanu yàlla waaw kontaan nañ yaa booy. ay ci jërë ngeen jëf di sant sama caméraman bu ñaawal bi tey moo nekk ci ñaari caméra yi Diop Fall kenn du moom ci Mimi Réew borom Jandel production tay nag